Just one thing. This wonderful band here is Group Saloum, and this is Lamine Touré. This is their CD release party, okay? CD release party. So, this is a party, so get up and dance. Also, CDs are at the for sale at the back table for $10. There's also a raffle for free stuff. So, come on, visit this, get this CD. It's wonderful. You know they're wonderful. Give it up for Lamine Touré and Group Saloum. Thank you. Mariama xale dafay dégloo waaw waaw Mariama ñu fatuye si manga baru fatuyo si manga baru fatuye si manga baru oui Mariama xale dafay dégloo waaw waaw dafa am baroma guddee dafa am baroma guddee dafa am baroma oui Mariama xale dafay dégloo waaw waaw oui Mariama xale dafay dégloo waaw waaw oui Mariama xale dafay dégloo waaw waaw oui Mariama guddee dafa am baroma guddee dafa am baroma oui Fatou yeey si manga baru Fatou yeey si manga baru Fatou yeey si manga baru woye woye Mariama xale dafa dégloo waaw waaw
Goedee, dafa am boromam. Goedee, dafa am boromam. Wai Fatou Yeye, Simbanga Baru. Fatou Yeye, Simbanga Baru. Woye, woye. Woye, woye. Oui, Mariama. Oui, Mariama, xale de fay dégloo waaw waaw. Mariama xale dafay dégloo waaw waaw. Oui Mariama.
Woy Mariama. Woye, woye. Woye, woye. Woy Mariama. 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 Mariama xale dafay dégloo. Thank you. Thank you.